bismillah xasida gu jëm ci demuk sëriñ bi ak màggalu isrina muharram sëriñ Ahmadou Bass moo ko def. alhamdulillahi salaam lay tàmbaleeti fil kalaam musalliyan alal imaam yónneen ba jiite sang ya. alhamdulillahi salaam lay tàmbaleeti fil kalaam musalliyan alal imaam yónneen ba jiite sang ya. ma del si woo muriti daam waaju ko dégg neema naam nan wuy si mustafal humaam njiitul muridi bamba ya. bis bam jële ahmadu daam handi ko tuuba mu ne kaam ba tax muridi ñëw di raam màggal ko war na bokk ya. taariixu hubbi nay gëtëm cawam sachin lali xëtëm di fuglu mustafa ak jëfëm feesal na yaari feggu ya. ma wax la lëf calam yaxal fesal jaloore yam saxal lisaanu haa la ne waxal ma wax lu fuqu nopp ya. cawam sachin la bamba dem ba wam tasin hatum renam téeméeri at yu feese ndam yéeg na ca sangub xarnu ya. ku sampu mbir di ko lawal téeméeri at te daanuwul bakk la war na say géwal yelloo nga mboolem bakk ya. Tuubaa ngi raw na capital jumaam ji mag ji yaa ko yaal handil ko raay bi hamdi daal gàddu nga ngën jiraaya ya. saytu nga yoon wi bam taxaw nga xal ngir mi ñépp xaw wooteel ko ñépp wabbu ñëw jaaraama wum nga lamb ya. màggal gi han dinay arab ak asiya ki ñooñ Europe wallahi kenn du la xarab xëllëg fa gaay yàlla ya. bis bi la yàllay dimbule bis bi la yàllay jéggale bis la bu yàllay seddale ay may ca gaay yu fekke ya. bis bi lay jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal Mali Guinée ki Portugal ñëw nañ ne gaay yi Gambia. bis bi de jar na war njanaaw mbaaro polaan yu dëkke naaw ngir man di teela wuy si gaaw fëx leen te jajji salle ya. jar nay fandaañu dox ci naaj bëreer ca man di nga di laaj bu dikkatee na ngeen ko waaj moo gétti bis yu màgg ya. xam ne ko tenel bëret ñaar fukki fan ci tam xarit bokk ki jaa murak xarit bu kenn geesu ngante ya. Seex Mustafa du woote neen bul wuute lii du neenu neen telam cëlëm du ngeen ko seen faddu na wuggi baada ya. xam-xam ba raw na seeni daa xammee na sunna toog bi daa kàngam bu rëy la moonu daa hubbee masal yu lënt ya. ak yeewu jot na yeewu leen gëmmintu wéy na gimbi leen bu leen tànqamlu wuy si leen roy leen ca gaa yu yegg ya. xamoon na gaa yu yàlla yee ba tax na bis bi fum xayee ñu wuy si lëf du leen téye ca yàlla gaa yu yeewu ya. xamoon na gaa yu réer a réer ba bis bi mus la taa ñu buur neenal ko doy na ñàkk muur laaw la ma gaa yu réere ya. jaaraama mbër ma ko tëran xarnu bi mat na sëkkëran wallahi hamdi yaa diron yaa gétti peer yu gudd ya. sab sampu mës la dang daay sa mbaar mi aw jënam du naay giñ naane yaare yu welaay rango nga pal yu tedd ya. yaanu jamal jaw fal fara te yaanu tàggaleeg mira yaa tax ba nuy soli dara fab kaala teg ca wagg ya. géeju ngërëm ga yaa ko xuus yaanu duyal bagaan yu fees te yaay borom daarul xudus
dundal nga mboolem njëndi ya saw ŋàññi rod na yaa di mbër yaa namp yaari weeni ngor sey ndëggu sax na yaa ko dar te peeyi buur yu faddu ya sa baay ba yaa ko tërbiyaal njaboot gi yaa ko tarxiyaal wooteem bu rëy bi yaa ko yaal sigil nga mboolem bokk ya jikko yu nen ba ngay daloo koddum sa baay ba ngay solo jaaraama njool amintaloo sigil nga ndaama kokki ya Bamba la rang mayu tey waajal la jox la ab liggéey yaa gàddu raayew néegi seey wa man nga doomi ceddo ya sa baay ba xam na lam bëggoon wam sashi yow la fi tegoon cax la ca buntu bam gegoon yaa dégg cax yu nëbbu ya man nab xalifa man na doom yilif na ñépp ngir jikoom mbër yépp xam nañu cëroom moo mën a jiite dann ya Jurbel la Bamba la xasoo mbër yépp daldi jaxasoo keroog la mus tafa fasoo motali mboolem dénk ya wam sa si tax na ñépp wéet demam gi tax na ñépp tiit budul ko nag kii ko fi wut kon yol mi dem ca géejo ya déglul ma wax la ak demam ak mag ña teewe ay mbiram waajal ko def ko ci këram keroog te faatuñ waxtu ya guddik àllarba lañ ko fat ñaar fukki fan cew tam xarit wam sasi tabbi nañ nawet murit ya xuus ca deq ya la xew keroog fa Njurbela tax na nu fàtte Karbala ngir kanu daa karal bala fàttu na tàggoog soppe ya yaari Muhammadoom ya woon xejjam ya ñoo ko waajaloon addagani ma ñépp miin tandaxi raw na gàdd ya Seex Xari Jeng ma sant Jóob moo leen ñetteel Bamba ko soob yitteem jërëy na mas la diib te Yàlla gaayi sàmm ya xuqal bu kaa maa ngi jooy boobe ba tey ba fam ni wooy demam ge tax na ruuyi gooy fuñ dee tiraase xontu ya ñu dalde gaare Abdalaay ca kër ga teg ca joojawaay keroog la xam li wuutu baay te moo yebal way gunge ya Bamba ko woolu cib jataay dénku ko naa ko rikk waay bis booba Tuuba lal waay bum teema dem ca ñendi ya yen ko fa yen bu rëy ta diis loola waral bis bam ne diis Seex Mustafa dikk ne suus muñ ba defal ko dénk ya la daama joon ci ak ñëwam Tuuba ma ne su ko xalam xam di defal ko ak bëggam màggal gi loolay laya keroog la Mustafa yebal juróomu góor ñu dal ko jël ci aw defin wu xel dajul dem nañ lu jiitu yëngu ya Sëriñ Basiiru mooy imaam njol soxna Faati madu maam moom lañ yebal mu handi daamar ja xet calle ya handak Muhammadul Lamin ak tandaxi cay wooyoon Sëriñ Matar Silaan ca woon Seex Xari Jeng jand ya buntu ba maam Seex Ibra Faal yettoon ca sow kër ga daal fala ñu jaar ma ni ko faal yaa yàgga dégg junju ya watab Sëriñ Balla Bariir dut si sa jiitu dib sofeer dalaay baak ñëwoon ca biir raw nañ ca taaluñ lamp ya bileb sofeer yegul tinul
murid ya ñoo ko naxasal muy fas nay bagaas la jël xanaa bagaas yàlla ya Seex Mustafa yónnee fa daam ak Cerno ak Gede Imaam ne leen na ñépp seeru daam mag ñépp ñal gu guddi ya Seex Abdullahi Jóob taxaw sëñ Maamuram Njaxate ñëw ñu àndandoog Seex Ibra Ndaw gas kër gu mel ne laxdu ya Seex Mbàkke Buuso jóg taxaw jullee ko sappe ya selaw te feeñaluñ fa jëfi ndaw rëtuñ ba sànk sunna ya bam salmale la daldi buur wàcc ca pax ma mel ne weer Seex Mat Lamin gay dem ca biir Seex Moodu Ndumbe sang ya yaari Muhammadoom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jébbal ko Yàlla mi dogal keroog la tàggoog coono ya Seex Moodu Ndumbe waayi saam moo mujj génn pax ma naam moo mujj laal yaramu daam jëwriñ la wóor na donga ya sëriñ bi xam na ak bëggam def na ci xol yi gépp ngëm dem na ba delsi cib dëkkam desul ca xalli kongo ya inna lillahi yoon yoon inna ilayhi raaji'oon bisub keroog ña fa newoon riisoo na ñoŋ malayka ya maam Cerno teew na booba bis masula xam ci seeni bis demam ga raw na mépp mbas yëngal na ruuyi xej ya alhaaji Fallu ngeen ji doom ñëw na ta andiwul sa goom bisub keroog mbër yépp a luum la xew xajul ca bopp ya Seex Abdulo ba woo fa ndaam murit bu saa dix la fa ndaam Cheikh Yeddu Jaañ sëñ Muudu Laam Seex Astu Juuf ca sappe ya Sëriñ Momar Mbay Siise Jaas Seex Moodu Mbay calom ne jaas Sëriñ ma joobum tobbi baas yéemal murit yu dëggu ya Seex Baara Silla Baara Faal feggoog murit ya Cerno Faal Muhammadun Sadiq Ba Faal te Yàlla gaayi Bamba ya sëñ Sadiq ak Sëriñ Abbas bu soobe yooya ñëw di raas te mane woy mane baas Ahmadu jooyleel donga ya xanaa ñenoon Cheikhil Khadim Jurbel la des ñoo gën a juum firnde ngi nii te duñ ko miim kuy wax na hindi firnde ya bis bi la Hamdi woote woon te handu kook ña fa ne woon ca Samsashin la ko sosoon moo gétti bis yu màgg ya màggal gi moonu ko digal dinu ci waar aka digal ngir bëgg noo fegal mbugal bu leen di fàtte digle ya defin wa jar nay fàttale ci alxuraan lay tàmbale bul fàtte nam ko toftale booleeg durus xasiida ya sëriñ Masamba Aysa Jeey lay jiiteloo biléb la géey bàcc gomaay ba mas la géey mooy jekki jiite jukki ya ñanantu kaamilam la saam ca biir barab ba neema naam koñ bu ne aw nit ne fa kaam eskay ca njàngum dongo ya ñu tas fukkam yu topp yaar jukki ko jox ko ay xiyaar ñu sax ca mihrab ba di xaar durus ba dégg nodd ya ñu dellu tas fukk ak yaar jukki ko seddaley kibaar ca biir jumaa ja foofa jaar gis leen ca fenkuy keno ya
yananti koñ ya foo caaw teg nañ fa gaa yu fa taxaw guddeem ga kenn du ca nelaw foo tollu dégg kaddu ya jazbul xuloob muxaddimaat mawaahiboo ki miimiyaat ñu jox ko gaa yu neexi baat ñu géew di jàng tagg ya daarul xuduus fanaane riir zikroog salaatu kenn du reer ñëley fanaane joxe reer njàng ma ànd ak bernde ya yeley kurel ña ngay durus yeley kurel yori kurus xam ngeen ne hamdi lii mu sos xaw na ca xalli sunna ya bu ñu xëyee di ko ziyaar mu nuy digal te dinu waar fàttali yoon wa Bamba jaar ba jiitu gaay yàlla ya te neena waaju fa fanaan set nga ci bàkkaar ak i daan te loolu neena moo ko ñaan bam am ca ñaan yu nangu ya te neena waaju ñàkk paas ba mën la ñëw Tuuba di taas na jaay mbubbam te wut ci paas ndem xam na yaari mbubbu ya te neena waaju ngant tax ba mën la ñëw Tuuba na dox xaw yoonu Tuuba ba marax mu toog dundal fa guddi ya ku ngab di yaam di ñëw gis am kemam mënu la ñëw na ko jox ñu ànd ñëw saa soxla moo di jëmu ya nee na ña doon gunge si daam min jundi am laakin isaam hat mu ne junni ñëw ne kaam màggal si ànd ak donga ya te daana digle ñuy bale dëkkam bi buub ko dajale ngir bis bi yàlla day bale bakkaari gaayu taqe ya réewi horob yi wuy si leen réewi arab yi wuy si leen doonay xadiimu woona leen bu leen tànkam lu woote ya bu leen gëlëm ba ñàkk muur bu leen nelaw ba fandereer bu leen di tax lu bëreer njàccaar du mel ne gumba ya faral taxaw Ahmadu Baas cofeel gi rekk moo la daas te xam ne doo waye ka taas ba jot fukkeeli mata ya Seex Mustafa di mbambulaan duusami hëpp nuy bagaan moo tax ma jug di ko dagaan pal ya ca waggi xej ya Seex Mustafa di mbambulaan duusami hëpp nuy bagaan moo tax ma jug di ko dagaan pal ya ca waggi xej ya ahmadullah fil xitaam lay mottule samay kalaam musalliyan alal imaam Taaha di njiitul sang ya ahmadullah fil xitaam lay mottule samay kalaam musalliyan alal imaam Taaha di njiitul sang ya allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla sunu borom fayal ñu maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké kon bayit yooyu sëriñ Ahmadou Bass moo ko way sunu sang sunu sëriñ yàlla na yàlla def jàmm ci réewum Sénégal ak mboolem réew yi jullit alhamdulillahi rabbil alamin